mbokk internet Laye Robine international maa ngi leen nuyu leen naan daal nag jàmm Ousmane Sonko dina doon candidat moom mooy gagné élection présidentielle bu février 2024 samay kaddu ay kaddu lay tukkee ci professeur Ngouda Mboup doon professeur de droit public foofee ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar moom professeur Ngouda Mboup daal di dëggal ne ki nga xamante ne nag moom moo di Ousmane Sonko dina doon candidat si jongante élection présidentielle bu février 2024 moom Ngouda Mboup nee na moom gëm na ne bu ñu eggee ci li nga xamante ne nag moom moo di publication bu liste définitive bi nga xamante ne conseil constitutionnel naka a publié dinañ gis ne turu Ousmane Sonko dina bokk ci candidat yi nga xamante ne ñoom ñoo nar a jongante pour élection présidentielle bu février 2024 boobu professeur Ngouda Mboup nee na gisul ne lenn rek lu nga xamante ne mën na tere Ousmane Sonko mu doon candidat si jongante élection présidentielle bu février 2024 te gëm na ne ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di Ousmane Sonko ak ñooñam ñoom ñoo nar a gagné li nga xamante ne nag moom moo di élection présidentielle bu février 2024 fii ci mim réew moom professeur Ngouda Mboup nee na bu ñu eggee ci li nga xamante rek moom moo di publication liste définitive mi tour Ousmane Sonko dina bokk wala dina feeñ ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nar a jongante élection présidentielle bu février 2024 moom Ngouda Mboup nee na moom mu ngi wéy di gëm ne fépp fu nga xamante ne rek wax nañ fa droit Ousmane Sonko dina am dëgg ci kaw état bu Sénégal ndaxte gisul lenn rek li nga xamante ne rek mënoon a tax ba ñu daal di génnee turam ci li nga xamante ne rek moom moo di liste électorale ba noppi nag ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di tribunal moo xam bu Ziguinchor wala bu Ndakaaru wax nañ ne rek nañ delloo Ousmane Sonko ci li nga xamante ne moom moo di fichier électoral ba noppi daal di koy jox li nga xamante ne nag moom moo di ay parrainage waaye itam delloo ko li nga xamante ne nag moom moo di ak ay yelleefam ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy mën a may pour mun doon candidat si jongante élection présidentielle bu février 2024 ba tax na nag moom professeur Ngouda Mboup wax ne rek ki nga xamante ne moom moo di conseil constitutionnel dina daal di rétablir maanaam dina daal di jox Ousmane Sonko li nga xamante ne moom moo di ak ay yelleefam bu ko defee rek mu mën a doon candidat si jongante élection présidentielle bu février 2024 moom professeur Ngouda Mboup ne gisul lenn rek li nga xamante rek mënoon na tax ba Ousmane Sonko du mën a doon wala du mën a bokk si li nga xamante ne moom moo di élection présidentielle bu février 2024 moom professeur Ngouda Mboup yàq na ci dolli ne ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko ak ñu mu àndal ñoom ñoo nar a gagné li nga xamante ne moom moo di jongante élection présidentielle bu février 2024 ndaxte nee na li nga xamante ne moom moo di candidature Ousmane Sonko candidature bi nga xamante ne demande sociale la askanu Sénégal si boppam moom mooy laajte ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko pour mu doon candidat ci li nga xamante ne moom moo di jongante élection présidentielle bu février 2024 ma leen di fàttali nag li nga xamante ne moom moo di conseil constitutionnel nar na publier li nga xamante ne moom moo di liste définitive ni ko dalee le 20 ci la ñuy xam ana kan ñoo nar a bokk ci li nga xamante ne rek moom moo di jongante élection présidentielle bu février 2024 maanaam li nga xamante ne rek moom moo di liste définitive moom professeur Ngouda Mboup ne moom gëm na ne ki nga xamante ne rek moom moo di Ousmane Sonko dina bokk ci li nga xamante ne moom moo di liste définitive bi nga xamante ne rek moom conseil constitutionnel nar na ka publier ni ki le 20 bu ko defee rek ñu mën a jëbal ci li nga xamante ne rek moom moo di jongante élection présidentielle bu février 2024 nañ leen toppal mbir mi lépp li nga xamante ne rek jëlee nañ ko ci xibaar nañ del soit fii li yekkee leen koy incha allah ma leen naan bu leen fàtte abonné ngir mën a ñëw gunge bu baax a baax ci liggéey bi ñuy def waaye tamit ngir mën a bokk wala ngeen mën a jot ci li nga xamante ne moom moo di xibaar yi saa su ne ma leen jox lig daje ci yeneen jotaay xibaar incha allah